بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وجعله فاتحا خاتما وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم بقي نيغي سنت يالا دي جولي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم. تبارك الله ni ñu ko yéene woon yal na yàlla mottali suñu yéene te moo di dimanche bu nekk incha allah ñu daal di nafar wala falu sëriñ Abbas Sall ndax sëriñ Abbas alhamdulillah bàyyiwul dara bind na ci tawxiid mooy digganteem ak boroomam bind na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy digganteem ak yonentam bind na ci cheikhana Ahmad At-Tijani radiyallahu anhu digganteem ak sëriñam bind na itam ci gaa yu baax yi mooy digganteem ak gaa yu baax yi mu nekkaloon waaye tamit bind na yee jullit ñi bind na yee taalibe yi moo tax comme arab la daan bind rek ba yàlla defee dëkkam bu ñuy wax Taaba ca Saalum ca wetu Gosaas dëkk ba am jafe-jafe nit ña fa doon dund baykat yi sàmm yi séeréer yi wala fi tukulóor yi Sëñ Abbas ñëw te du guddi nelawul ci doomu aadama yi rek ci la jëkk bind wala fal bu tudd ci turu buur bi ca la wax ni nag du saaw ma niin du lu ma miin ci mi mbir waaye walaf nee na ku jaaxle dog war maanaam moom li mu miinoon mooy bindu arab waaye comme dafa jaaxle nag fokk nag mu wax lu wolof fi dégg ci la bind wolofal bu njëkk bi ñaareel wolof bi nag ñaareel bi mooy bi gën a mag mooy wolofal bi nga xam ni dafa tukki woon Côte d'Ivoire bi mu demee yàlla def ci tukki bi daal gis na ci yu koy yéem lool fekk bindoon na nag benn téere tawxiid way boobu ma nga commencé woon aral muharrika gis naa li yëngu yëpp al ashyaa huwa allah gis naa li yëngu yëpp yàlla la du keneen waaye huwal musakkinu maa fi kawni illa waaye li dalit du kenn ku dul yàlla loolu nag la jël ëlbati ko nag daal di bind wolofal bi mu nekk wolofal bu yéeme tabarakallah jàng nañu bunt bu njëkk bi ñu war def jàng ñaareel bi wala fa ñaareel bi mu ni Sëñ Abbas ni sax na te wér ne lépp luy bànneex tey te du ci yàlla ak mu jëm naqar wu doy nu bokk sant buur ba yàlla tey balu rëcc bu wóor la weesu woon tiit
tey jalu bokk yi sëñ Abbas yeetekat la de déglul fii mu ni nelaw yi doy na yeewu leen te yeete dun bi du kër boo ko defee def joote sëñ Abbas nee na àdduna wor ko ca teel boo ko warul mu wor la te ku mu war perte nga gàcce wër la mu ni mu jëm ci waayam kay yafal ak xarma tabaski jot paaka ba teew muy namm mbiram ya leer na ku ko def muy sab cër yaa ñàkk yàlloonte ngay am xar sëñ Abbas nee na yamal fa yàlla buur bi yam ci ay mbiram ka bind xam bul weesu kem lii nga fi am mbokk yi xool leen dund ni mu gàtte rek mbokk yi dund gàtt na de xoola rek boo juddoo ba ba ngay am 18 ans lu bare xamuloo ko waaye xoolal bu dund gi rek ku ci génne woon nelaw yi nga nelaw daanaka doomu adama daal xanaa kenn dundul sa fanweeri at moo tax mu ni yamal fa yàlla buur ba yam ci ay mbiram ke bind xam bul weesu kem li nga fi am mu ni jàpp ka kem talaayu jàppam fii ci yow leneen la sab sànjaa ka muy ñeel dootu yow mbokk yi nañu wàññi kër-këri adduna bi waay dundal li nga tollool defal li nga tollool waaye di tabax rek ak mbébét bu dul jeex te léegi train bi ñëw te bu train bi ñëwee rek du la fi bàyyi moo tax sëñ Abbas ni pour nga noppalu nag mu ni nekkal ci yàlla kem talaayu ngay soxla xam nga doomu aadama heure bu ne mi ngi soxla ci yàlla ndax heure bu ne yaa ngi soxla noyyi yaa ngi soxla lekk yaa ngi soxla naan yaa ngi soxla wér yaa ngi soxla am dara kon nag dangaa soxla kay war ngaa def dara yow it moo tax sëñ Abbas ni nekkal ci yàlla kem talaayu ngay soxla lépp ci moom sa lépp nekk yàlla nee na boo ko defee bu yàggee sa lépp nekk yàlla lay nekk moo tax sëñ Abbas boo demee ca xasbunallahu wa ni'mal wakil bi ma nga naan fa kulli lillahi walakin sitruhu lil uyuni minni jamilun nee na man day alhamdulillahi man sama lépp yàlla la sëñ Abbas nee na laaxira foo toll di ko liggéeyal kem sax ga na togg ga ñor bul jéeyal mbokk yi xool leen boobu mbir laaxira adduna alaxira foo toll di ko liggéeyal yàlla bëggul nga def tey ëllëg nga bàyyi de yàlla bëggul loolu yàlla dafa bëgg rek nga sax ci li ngay def moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni afdalul a'mali adwamuha wa in qalla yonent bi nee na jëf la ca gën mooy lu sax la gis nga de na nga fexe ba saxal sa jaamu yàlla waaye def tey ëllëg nga bàyyi tey nga baax suba nga bon tey nga julli ëllëg doo julli tey nga werd suba doo werd ah Sëñ Abbas nee na déedéet nee na laaxira foo tollu di ko liggéeyal kem sax ga na togg ga ñor bul géeyal xam nga booy togg ba sa yàgg nga bàyyi ko fa dem fay ko ñëwaat bu yàggee togg gi danaan ma ba ñoratuma waaw mooy loolu waaw Sëñ Abbas nee na doy la ci mooy la doy ci ab soy bu dal ci lex teewlul ma lii ci booy mooy xoola rek xoolal misaal bu rafet bii rek man yuutil xikma faqad utiya xayran kathira moo tax Sëriñ Abbas bi Sëriñ Haadi génni àdduna mu defal ko marché bu rafet bu neex di ko ca wax yu rafet benn nitu yàlla bu mag bu ñuy wax Siise dafa daan ñëw bàngo fii
fu mu yàgg rek bu ko fa nit ñi xamee rek mu daw demaat feneen ndeysaan nee na ñu génn na àdduna sax yal na ko yàlla yërëm ba yàlla defee mu gis marsiya bi mu xool ko nee na dama kaa xool di ko settantal ba fin ba rek nee na mel na dafa am benn xaatif bu ni ma Cissé yow yaa ngi yéem sëñ Abbas li mu wax ci sëñ Haadi waaye ëlbatikul nga yéem boroom wax ji day mooy xakim bu mag ba ndax sëñ Abbas ma ngi cee tagg sëriñ Haadi Touré naan xadiisuhu xikamun nee na sukuutuhu ibarun jaliisuhu bayna alxawfi warraja shtamala nee na sëñ Haadi booy wut xakim rek xamal sëñ Haadi nee na noppem nee na waar la nee na toogaayam yaakaar yàlla la ak ragal yàlla mu itam boo xamul sëñ Haadi Touré mooy wakal imaami daari malikina nee na boo xamul imam Malik te xam sëñ Haadi nee na xam nga imam Malik mu ni fiqhan saxihan aba fi waxtihi badala mu ni sëñ Haadi tam mooy sibawayhi ka ilmi nahwi ajmaihi wa kam nu ahmada ija failun faala mu ni wàllu grammaire nee na sëriñ Haadi mooy sibawayhi mooy ahmad mu ni wa fi tasawuf waaye wàllu suufi boo xamul junaydi nee na boo xamee sëñ Haadi xam nga junaydi waaja nag ba mu gisee way wi mu ni mën naa wëri sëñ Abbas ci foog ma xam ko de ñu ni ko ma nga ndar muy wër di wër ba ñëw ndar ni ko sëñ bi yeesal ma waay ndax nee na ka kaddu day feeñal nit te yow feeñ nga sëñ Abbas nee na doy la ci mooy la doy ci ab soy bu dal ci lex teewlul ma lii ci booy mooy sëñ Abbas nee na mooy yàlla na nga koy yemaleeg jël safara teg ko ci sa lex ba bu tegee sa lex ni ngay dawe nee na nga daw mooy yàlla noonu sëñ Abbas nee na gis nga nitu yàlla yi yàlla daf leen xamloo alxuraan xamloo leen xadis ni alxuraan di misaale la ñuy misaale ni xadis di misaale la ñuy misaale sëñ Abbas nee na adduna ab tool la ka bayta dellu ca kër ga ak mbayam dunde moo kiilu kooku moo def la ñu bëggoon kooku di dana am dund waaye ka bay te dellu ca kër ga ak mbayam bàyyil ka tool ba ku yegoon gaaweeg rayam bay ba pare bàyyi ka ca tool ba yow sa adduna loolu boobu perte temps yàq nga sa lépp sëñ Abbas nee na sa waruwaay bala waroon a jàlle bu la waree ngay ree di xalli sa waruwaay bala waroon a jàlle bu la waree ngay ree di xalli ku la nit nga moo la tooñ te moo xamul lana di nit fa yàlla may burtu amal sëñ Abbas nee na wa laqad karramna bani aadama jàngeen ko ca alxuraan yàlla dafa teral doomu aadama de waaw jox ko xel jox ko ay mën-mën moo tax sëñ Abbas nee na adduna dafa waroon nekk sa waruwaay boo xam ne moo lay jàlle fa nga jëm waaye warulaa war yow yaa ko war a war waaye bu la waree nag ngay ree di xalli nee na yow mi moom ku la ni nit nga moo la tooñ te moo xamul waaw lana di nit fa yàlla may buur te amal nee na nit dafa am fulla nit dafa am maanaa ca yàlla kon bul wàcce sa bopp ba nekk asfala saafiliina sëñ Abbas nee na adduna sa waruwaay la feddalil nuxaraam ya sëfal te war jàll mu des gaayam ya nee na gaaye toog bàyyi leen fa dañ lay tardeel gaaye taxawaalu dañ lay tardeel gaaye doxantu dañ lay tardeel yow fëxal rek te dem moo tax mu ni sa waruwaay la feddalil nuxaraam ya sëfal te war jàll mu des gaayam ya warkat ba daagu war dañal tey tëngloo gaayam ñëpp nañu day ñuy feeloo cey mu ni sëf ba mu diis
war di dawal ñuy kontaan sikri di ñeew ku di yëm lii kiimaan ñuy daw guddeeg bëccëg te xeeb lool la ñu daw ba bis ba muy sóob leen ci kàmb daw te raw Sëñ Abbas day misaal ci àdduna ni ñaari affaire rek a fi nekk benn andi na àdduna xeex la benn mu gañe la wala nga gañe ko waaw ni ngay gañe àdduna nag mooy sax ci sunna sax ci farata jaamu yàlla waaye boo bàyyi alxuraan bàyyi sunna àdduna gañe na la waaw te itam àdduna danga ko war a wor mais bala boo ko warul mu wor la waaw danga ko war a warit mbaam mu war la Sëñ Abbas ne lii nag jëkkewul ci ñun de depuis ca maam ya moo tax mu ne ca maam ya ak maamaat ya lii rek kay soloom nga war ko mbaa mu war la ngay goloom foye la fépp ñàkk loola wépp yiw coono bu jur coono ba faw dee ko daw cey xool mbokk yi wax bu yaatu bu rëy bile waaw nee na àdduna bu la xasee gañe dalay fooy fépp waaw xanaa gisuloo kolosaar yi naankatu sàngara yi ba leen gisee ñu toroxal seen bopp waaw xoola nitu yàlla yi boo leen gisee ñu rafet lool parce que dañu wéeru ci yàlla waaw waaye ku wéeru ci seytaane fooye la mu ne fooye la fépp ñàkk loolu la wépp yiw xoola Sëñ Abbas nee na coono bu jur coono ba faw dee ka daw coono boo xam ni da ngay am coono ci àdduna am coono àllaaxira moo tax yow alquran ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib gis nga boo ragalee yàlla da ngay noppalu ci àddina noppalu àllaaxira xool leen misaal rek ma ngoog ndax àdduna boo dawee wuti ko moom mu daw doo ko dab waaye moom boo ko dawee mu daw dabi la waaw xoola nitu yàlla yi moo tax Sëñ Abbas yàlla nañu ko yàlla fayal Sëñ Abbas ku fonkoon julli la dafa am jamono ndax Sëñ Abbas yàlla daf ko teraloon nag lu mu soxla rek yàlla indil ko bu weer deewee am na ñuy fay courant ba yëgul am na ñuy fay ndox ma yëgul am na ñoo xam ne ñooy fay gasoil oto ba tabarakallahu am ay nit nag yoo xam ni xam nga rek bu la yàlla mayee dara rek nit ñi dañ yaakaar ni da nga am tur yàlla booy werd léeg-léeg sax am ñuy bàkkoo loolu yàlla defal la wërsëg rek ngay bàkku naan tur yàlla bi ma yor ndeysaan kooku ku jërë yërëm la da ngay bàyyi nit ñi wax ko waaye yow bul ko tiitaroo de Sëñ Abbas day mosul xool lim yor dafa jël lim yor yëpp tekk ci gannaaw loxoom di ko joxe nag di ko jox ay mbokkam nag waaw xoole Sëñ Abbas rek moo tax président Mamadou Dia dafay wax ni Sëñ Abbas man xaw ma wilaaya man xaw ma wilaaya ndax aw ma wilaaya waaye jikko ju rafet ja laay xool waaw ndax loolu la yàlla waxoon sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim maanaam taggaw ka la di lu jikko bu rafet kooku mooy Sëñ Abbas gars yi ñëw ci moom nag def délégation sëriñ su ndaw sa nag yàgg na ñëw ni ko Sëñ Abbas dañu soxla nga jox ni ismullahi al azam ndax yow ñun ñu ngi sonn mënuñoo am dara mun leen man de benn ismullahi al azam daa am xaw ma beneen mooy julli juróom ca taxawaay ba ca rukoo ya ca sujjóot ya moo tax mbokk yi nañu fonkaare wala fal bi ndax Sëriñ Abbas am na benn bis mu ni Sëriñ Lamin Wadd ndeysaan suñu baay bu baax boobu nga xam ni damay wax bis bu nekk rek taxawaayam ci Sëriñ Abbas mooy taxawaayu Seydina Aliyun
ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax yonent bi saxaabaam bu nekk da nga amoon benn taxawaay ca moom Seydina Aliyun moo nekkoon rakkam ba pare jël yore xam-xam ba Seydina Aliyun mosul jaar ci kaafir ndax yonent bi ko yar sëñ Lamin it hakada lu ndaw la ñu jox ko sëñ Abbas xamul lenn lu dul sëñ Abbas moo tax mu jël lu bëri ci sëñ Abbas nag xam-xam ba sell ga waaw bëgg sëñ Abbas nag waaw Mouhamad Lamine li ma bind lan moo la ci gën a yéem bu doon man de dama naan xurufiya loolu laay wax man waaw sëñ Abbas dafa tagg yonent bi taggin bu yéeme waaw def ko abajada ba mu jeex day jël alif def ko 13 bayt jël alif ci digg bi alif bu njëkk bi alif ci digg bi alif ci commencement bi alif ci fin bi def ko fukki way ak ñett comme ma jox ci benn misaal rek inni kooku alif la commencé bi bismil ilahi madhiya abda'u waaw mu commencé ni as'a lahu min quwwatin atabarra'u mu def ko 13 bayt boo demee ci taa bi mu ni comme taa taribat yadaaka fa hadi ayatu taa nga foofu mu ni taxya al uqul min rabbina al amwaatu bu doon man de loolu lay wax am na koo xam ne bu doon moom la dafa naan nihayatul amani tëggin wu neex wu rafet xool sëñ Abbas ayna hada min mukarram li karimin wa muazam li qadimin wa muqaddam zi iqtidain wa imami sahari tuula layali kashifun an sirri xaali mughraman maksuufa baali fi jununin wa huyaami am na keneen ko xam ne bu doon mooma dafa naan kayfa tarju laay jël bi mu way Cheikh Ahmad Tijaani kayfa tarju maqamaka lawliyaau wa intihaahum lahum ladayka ibtidaau sëñ Lamin nee na may xalaat bu nekk mu ne man nag Mouhamad Lamine man nag bi ma gën a yéem nag mooy wolofal bi kon nag mbokk yi wolofal bi war nañ ko fonk bu baax li ñuy tëjee nag buntu ñaareel bi sëñ Abbas nee na sa waxtu jaasi la mbokk yi xool leen waxu xekam yu rëy yi le sa waxtu jaasi la fabal te dog ca boo ca dogul mu dog la yow li gàcce mbokk yi boo waree jaamu yàlla dawal jaamu ji yàlla xam nga wax naka ca fële ca mu ne dawal ca teel ba dee si mën for dàll taataan balaa taw bee sëwat lii fulla comme yaa ngi toll ci njàng dawal nga jàngi njàng day passé de yow yaa ngi toll ci liggéey demal nga liggéeyi moo tax mu ne sa waxtu jaasi la de am na jamono sa tànk yi day sawar lool sa xel mi sawar jamono boobu jéema la sawar ànd ak ñoom moo tax mu ne sa waxtu jaasi la fabal ta dog ca waaw boo ca dogul mu dog la yow lii gàcce muy nag nañu xam ni yàlla day dara du dem ci neen di lii mbaa mu di laa fuglul te foog te dàqal ma luy fala mu ni duniyaa bi jeex na nga def ci yóbbal farlul te yokk jëf yu baax te xarmal tey kon mbokk yi tabarakallah ñu ngi yemale suñu waxtaanu tey léegi fii incha allah di leen bàyyi ba beneen samedi incha allah ci wolofal Serigne Abbas Sall di nuyu ñi ñu déglu ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaan lépp lu ñu am ci yool yàlla nañ ko bokk bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin